safar maa ngi joxe loo xam ne di ko def addiyatu xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne laa wax def nga ko loo bëgg a doon ci at mi di nga ko doon lépp luy sa bëggi-bëggi addina boo ko ci ñaanee yàlla daf koy def ndax mag ñi baaxoo woon nañ di ko def tukkee ci liilaa fi qurayshin ixlaas istigfaar ak salaatu ala nabi maa ngi nii man chaque le premier safar donte taalibe tijaan la waaye jumaa Tuuba lay jullee tàkkusaan te dog boobu diggante timis ak gaye lañ koy def ci kattanu yàlla ak mbaaxam maa ngi ñaan képp koo xam ne bëgg nga am doom bu góor nga tuddee ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala nga tuddee ko Serigne Touba Xaadimu Rasul nga yem ci vidéo bi urgence partagé ko mu daj Sénégal gi yëpp képp koo xam ne gis nga ko def ko jàppal ne loo bëgg a doon ci at mi di nga ko doon luy sa bëggi-bëggi àddina di nga ko am te lépp loo ci ñaan yàlla xat-xat boo mën a nekk ci àddina wala nga nekk am doom mu nekk ci xat-xat wala nga am tawat ak loo mën a dund ci naqar ak jafe-jafe boo ko ñaanee yàlla dala koy defal tawféex ci bés bu tedd bii ak bés bu am yaakaar bii nañ partagé sallallahu ala muhammadin ci commentaire yi nañ partagé vidéo bi mbokk yi képp ku julli tey timis ba pare boo jullee timis ba pare na nga góorgóorlu ba julli ñaari rakka yi nag rakka bu nekk da ngay def fallaxi ak naasi fatiha ngay njëkkee ci rakka bi fallaxi naasi ñaareelu rakka bi nga def fatiha fallaxi ak naasi soo paree nag jëlal sa kurus nga def istigfaar mooy astafurlaa téeméer yoon soo paree astafurlaa téeméer yoon nga jàng qul huwallahu ahad téeméer yoon ixlaas qul huwallahu ahad téeméer yoon soo paree nga def liilaa fi qurayshin suratu qurayshin bam jeex téeméer yoon soo paree nga def sallallahu ala muhammad salaatu ala nabi junne yoon nga koy def 1000 fois soo paree nga téye sa kurus xamal bu baax li ngay ñaan sa bëggi-bëggi àddina tolof jafe-jafe àddina yi nga am ak li nga bëgg lépp luy sa mbébétu àdduna nga ñaan ko tëfli raay dem doxi sa soxla lépp loo ñaan ci waxtu woowu yàlla dafay nangu ñaan boobu képp ku nekk ci xat-xat yàlla na la ko yàlla teggil ki caabi génnee féetee ginnaaw yàlla na la yàlla teggil nattu bi waaye képp ku nekk jafe-jafe ak bu mu mën a doon yàlla na la yàlla defal la ci dëggi-dëggi tawfeex bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ñëpp am jàmm. koy liggéey doo ñàkk boo koy liggéey doo banque tukkee ci ay alquran bi yàlla di wax naan la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi laa yaalamuun dama la ciy jox secret boo xam ne doomi aadama bi nga xam ne da koy def ci julli juróomi saa bu jullee bu pare mu def ko ci lim bii kookee du banque maanaam mooy li nga xam ne dañuy toog rek ne tey moom dara doxul dara amul aw ma dara loolee yàlla daf la ci musal daf la ci muccal waxtu woo xëy rek li nga war a dundoo day nekk loo xam ne yàlla dala koy wërsëgalee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam tukkee ci la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi laa yaalamuun bëgg naa képp koo xam ne jënoog naag vidéo bi mën nga koo partagé nga yaatal ko nga abonné ci compte bi nga bind sallallahu ala muhammadin ci commentaire yi képp ku ko def yàlla defal la tawfiqu àddina ak àllaaxira laata may joxe secret bi damay wax ci jaaru yi nga xam ne mooy jaaru waduudu haadi muhammad mooy jaaru yi nga xam ne dañ koy liggéey ci yaa waduudu yaa haadi yaa muhammad Alaaji Ousmane jaaru bi dafay joxe xaalis jaaru bi képp koo xam ne yàlla dogal na nga ut ko takk ko sa loxo cangatoo yi muy cangat bi jëm ci kaaraange ak cangat bi jëm ci bayra bi ak ubbeeku bi amul lenn luy dox sa diggante ak am alal da nga nangoo ndeyjoor nangoo càmmooy dafa nekk jinne ak malaay ak rab ñu lay jox alal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam 77 960 99 960 99 moo nekk jëm numéro bi may jotee benn numéro képp laay ñëw ci internet ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ki bëgg utiliser secret bi saa boo jullee waxtu yu juróom fajar tisbaar takkusaan timis gaye saa boo jullee ba pare fexeel nga jàng aaya bi la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaas laa yaalamuun 25 fois kenn du ko saxoo julli boo julli def ko 25 fois boo ko defee une semaine tàmbalee gis résultat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.